xel koom du doon yaar mooy sippi bàkkaar tey dolli ay leer cay yàlla xel koom ku fi falooti balaa nu yooti ak fal ga sotti canam ga xel koom tawféex januy may fanaan fa tey xëy di jàng kay bay ñaan naa ko xel koom na ñépp ñëw tey fàq defu say ba mel ni kuy say ngir tooli xel koom man bëgg naa la te sopp naa la ba noppi ñaan la ngay woote xel koom man bëgg naa la te sopp naa la ba noppi ñaan la ngay woote xel koom lu waay def sa bopp man hamila saalihan fali nafsihi murid yi bari nañ jullit yi bari nañ waaye tey ñi fi nekk la sëñ Saliou tànn ngir ñu liggéeyal ko fii daal ku sa aajo fajul mënoo fay jëf na leen wóor ne ku fi ñëw sa aajo dafa faju ba noppi ndax barab bi sëriñ bi da ko sàkk ngir faj aajo yu murid yi ku sa aajo fajul mënoo fee dugg bari na nag lu waay di ñaan te gise goo bul jàpp mukk ne ñaan gi dafa nanguwul sëriñ Saliou noonu na nañu ñaan yàlla ci xéewal yi ku tabe la te lim yor dafee ko dara barab bii nag fajukaayu xéewal la ku sa aajo fajul mën a fay jëf kon nañu rafet njort ci gën a góorgóorlu li ma ta ñaan mooy ku ci bokk déwén yàlla nga ci bokk ku ci bokk ren yàlla nga ci bokk déwén te bay ñëw sa mbokk moo dendal nga woo ko ma ànd yow fii daal ku fi indi sa mbokk tàbbal nga ko àjjana barab la boo xam ne lu fay jëf ñu fulal la ko kon nag ñu ngi leen di sant di leen soññ ñu gën a góorgóorlu xel ko ma fii toole xaadim waxtu wu ñu wootee ku di murit ne ci réew mii war la koo wuute loo jàpp bañ woote bàyyi loola wuy ji ba ñëw boo dellu see xam ne tee nag sata doo wuute góob ak gor ak mojj ak mbàcc ak njëreg dajale seex buñ ko sant bu wootee dem ci bul wuute woy jël murit te fas ci liggéey ba mucc ak jariñu ak yokk faw te boo jëf bul di jëf tuuti murit bu xëy gontu xel kom am nga yoolu ko aj guñ nanga wuy ci xel kom xaw ma luñ wute te sëriñ Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu jàkkaarloog sëriñ Abo Gueye sëriñ Saliou parce que fas yéene koo laaj xalaatam ci xel kom lan mooy xel kom xel kom kañ la tàmbali ak njëriñul xel kom bisimilah xel kom moom du ma ci am xalaat bu dugg rek bi ci lislaam am mooy tàggatukaayu ruuy ñi jëm ci yàlla la loolu ñi maaj yor ay soldaar xam nañ noonu ñu koy defee ci àddina ba fi ñu leen jëme ñu mën fa jëm loolu rek moo tax xel ko ma jóg maanaam nit ñi am soxla ci seen borom ñu jaaral leen ci ak tàggatu bi tax yàlla doomu leen di moom duutu moom kenn du leen moom di ko yàlla seen bakkan di leen moom seen bànneex di leen moom addina di leen moom seytaane di leen moom tàggatukaay boobu nag ci ay anam ñu teqale ko lay am dana am ci jàng dana am ci liggéey dana am ci ñu sóob la dana am ci ñu bijj la ñu bari ci ñuy sóobi ak seexu mara bi xam nañ ko jëmmi xel kom ci boppam nag forêt de classe la woon boo xam ne bii français yi ñoo ko fi bàyyi woon ca jamono colonial yi ba fi français yi nekkee ba ni Sëriñ Saliou ñëwee kenn musu cee bay sàmm rek lañ ci daa def boo demee ci archive yi loolaa ci nekk forêt de classe de ndege lañ ci ko defal ndege moo nekkan mu ngi féeti nii tuuti moom la tubaab yi kii woon Sëriñ Saliou nag moom moo ko tuddee xel kom waaye forêt bi moom li ko français yi tuddee woon forêt de classe de ndege lañ ci bindal di ko sëñ bi laaj ba jot ci nii mu ci jotee wax naa ko ci bàll yu bari genn wàllu forêt boobu lañ ko jox mu féete sow genn wàll gi ci des ba léegi classe la mooy féete penku day tuuti woo waxtu colonial yi defal nañ fi benn forage boo xam ne moo tuddoon xel koom jamonoy njaay libu ñu defal ko fi éleveurs yi pour ñu defi wëggee bi sëñ bi ñëwee nag tur woo wéel wéel waaye du sëñ bi moo tuddee xel koom forage bi moo tuddoon xel koom waaye ma ngi ca fa ferenceeroo forêt de classe bi ak fi Sëriñ Saliou tàmbalee léegi sëñ ni man xam naa ñaareelu weer diggante janvier weer bi ci war a topp defe naa ci cat la wala ca ñetteelu weer bi ci la jot ci xel koom
waaye rakkaati gàmmu moom la maaseel ci wolof ci 1991 loolu mooy dat bi daal du sori diggante boobu daal bi ñu demee ba agsi ci boobay la suñu bi daal di wëri daanaam yi ci sow xamal leen am naa suuf si yaatu su doy sëkk ab liggéeyukaay ba ca kanam fas naa fa yéene ne newee toxal mbooloo ñëpp yóbbu leen waaye booba ak àll la àll boobu nag àll bu dansé la woon ndax dañoo interdit woon sax ku ci dagg bant maanaam fii de boo ci taxanan bu la oral feere jàppee dañ lay siir ba noppi fourrière la bu ñu ko waat daan la alamaan xam naa dafa bokk ci jagley suñu selu yi daal ndax buñ koy laaj itam loolu dafay lu gudd waaye lu yomb li ko ci tax a jot lu yomb la daal maanaam xam nga si bii nag dafa jàng dafa am xam-xam nu ñu yëre réew maanaam lu ne boo jógee jëm ci ni ngay def ba jot ci ak yoon wi nga ci war a jaar da koo xam moom daawul jaar nii ci ay sañ-sañ suñu tuwaay sama baay may xalifa fii laa jëm mënu leen a ñàkk loolu du woon mbirum bi suñ bi bëggee jot ci suuf si te fekk xam na ko ci gouverneur région bi la jëkk a yónnee ne ko na wax kilifaam ne ko toll naa ci war a liggéey te bëgg naa fu ma liggéey te ñoom joxe suuf ci seen loxo la ne ci wow yoon la sëñ bi jaar bi ñu demee toog tuuti benn jigéen bu sant Saaxo defe naa ak ñeneen ñaar la Abdou Diouf yebal fekk benn xeetu forêt bu ndaw bu ne fii ci wetu ñii bi ñu koy wax bulal mu gaaral ko bulal nag suñu Basiiru masan naa bay ca wet ga waaye teewut forêt nga fa ne ko léegi Abdou Diouf ne dana la jox forêt bi ci bulal noonu la yebal nga boole ñu ko wër ñu sañe ko jox la waaye xam nga sëñ bi li tax bokkute ñun ñi lu ne moo ko gën a xam nit ñi bi ñu waxee bàggal sëñ bi jëlee ni fu ngeen may waaye jox fu ñu ne ko bulal mu ne bulal de la ngeen fa moom sañ koo joxe motuuma toolu bu ngont te loolu su ma ko soxla woon du jar may ñëw fa yéen ndax sama daara yi ci ndookaay ak dagan ak njàppandal suuf sama fa am moo ëpp yéen li ngeen ma bëgg a jox te teelu bi suñu tuwaay rek ñoo ko daggan jox ma te kon ba tey mën naa faa dem ñooñu daggalaat ma lu toll noonu maanaam fu yaatu fu ma xaj laa soxla ñooñu xam nga dañoo jàng politique xam science xam jolog ñoo la koy gaaral ne ko defe naa loolu Abdou Diouf du ko bañ waaye damay ragal ne du xam fu muy du fi am te léegi xam naa yàlla mat naa mat juróom benn téeméeri hectare suñ bi ñu leen juróom benn téeméeri hectare njuru la ko ëpp ndoogaa ko ñu ne ko kon xëy na kon bu ñu demee wax ko loolu waaye yaakaar naa ne du ko bañ de ba sëñ bi ni ko nag bu leen laajee ñu ne ko man xam naa fu mu am ñu ne ko ah mu ne waaw mun leen bu ngeen demee bu leen nee foofu am ñu leen ko suuf si jóge jaabil te forêt de classe bi bàyyi woon ko fi wuuti mbaabaan boo ko xaajee ci digg ba la ci tàmbalee jëm penku mën na li ma bëgg la ci tàmbalee jëm soowu mën na li ma bëgg bu ñu mënee tànnal loolu nag di féeri soowu ma gënal ñooñu toog ba ci yàgg ñu ne kii sëñ bi ndekete moo gën a xam état bi réew mi daal dellu waaye dir bu gàtt rek Abdou Diouf daal di yëbal ay ndaw ñu leen boo demee nekku ni mu ko bëggee ne la ñu koy defee dagg nañ forêt bi ca digg ba jox nañ ko li féete soowu suñu bi daal di signé booba Moustapha Diaw ak si Moustapha Saliou ñoo doxoon diggante sëñ bi ak état bi li ca wàllaa si Moustapha ko doon dox li ci diggante bi Moustapha Diaw wëri géeg yooyu léegi loolu moo tax sëñ bi jot ci ñeenti fan kor yi di bisub gaaw ci at moomee 1980 boobu ma wax 11 ci lañu ko njëkk a woote bi public li ñëpp dégg na ko dañu ko séddale ay parcelle bii ñu ne su Moustapha Bassirou ko borom si mënu ko jëm gouverneur si mu dem dal ko 3 man doxatul ma xam kii suñu Cheikh Moussa yi defe naa ak waa Daaru Xuddus ñoo ànd ñoom ñoo gënoon 7 suñu Massamba gënoon 10 noonu daal lañ ko kii partagé woon waaw ñaar fii nawet si nag ci at mu njëkk ma baraa gi fel jiite yi nii la taxawee suriwul gërëb yi may seen waaye booba 8 bi ak 3 lañ bay li des ci suuf si bayuñu ko bañ dikkee ci 1992 suñu bi daal def jëbal chef de santé bi muy suñu Modou Gueye nag fu suñu saa wu defu birig te wax ko ci coobareem suñu Modou Gueye ko financé bu dee la ñaqat dina ko jënd mooy di ñëw ànd ak maçon yi ñu fondement ko boobu Modou mu kii mbéy gi mooy maître maçon bi xam suñu bi ko yar ba mu jógee fi jàngi métier moo fondement juróomi daara yi mooy
Touba Xelkom boobu 9 la tudd 10 12 6 13 7 juróom benn daara yooyu lañu njëkk a fondement sëñ bi booba travaux bi ko fi Abdou Diouf bay jox benn la mu nekk benn sondage nekk 12 sëñ bi daal di fa yebal móolkat yëpp ak benn yi ñu dem nag móol foofu lu daj daara yëpp di ko roose nag ca ndox mooma benn yi nag di transféré móol yi di ko yóbbu ci juróomi daara yooyu ma wax benn Tuubaa yooyu nga gis at moom daanaka la sosu Moussa Seck ne ci seen bopp waaye sanc bi lépp booba ci wàllu taxam mu duggee léegi nag bi ñu fondement ngee ba àggal transféré birig yi sëñ bi nag ku jafee xam jàngale la ndax nit ñi dañuy jàngale ci sëñ bi ñu am xam-xam loolu te xam-xam àddina ñoo ko mën a xam waaye nit ñi moom dañuy naan suñu sa baax na nii rek ndax bi ñu koy fondement mbooloo ñëwut mel mu kii moo ñëw Mbaye Guèye te sëñ bee ko yar ànd ak sal jiite ñoom parcelles yi bi ñu koy dagg si Moussa ko dagg ci xam-xamu boppam ayu woon 6 mètres donc ngay tur bi itam la àndaloon bu ñu daggee 5 mètres sur 6 route nationale bi boo ko toppee nga xam ne moom dafa jub xoj moom ëppantewut pegg yi nag comme 8 ak 7 nga xam ne dañoo nekk ci frontière yi léeg-léeg bii kaamel léeg di bokk ca lee bi ñu ko daggee muy fukki parcelle ak juróom benn daara yooyu lañu fi li ko def ci 1992 bi ñu ko fondement ngee nag ba àggal OFR yi Linguère yi ñoom lañ àbb ay wata ñu ñëw nag di root nag di indi ci daara yi ñooy tabax waaye jën daara yi jël sal ji di ne te boobu tabaxuñu boobu sëñ bi jàngale na ci xam-xam bu yaa ndax dañi bala ñoo dem jaam dañu koy santaane te maçon yi yëpp ku bëgg a dem da ngay dem nañu woo maître maçon yi maanaam maçon bu ne nañ la woo yow maître bi nga xam ne moom dafa yor diplôme boo xam ne dañu ko signal nañ leen ber fi benn barab ba ñëpp daje ñu war a mat téeméeri maître te ku ne da ngay ñëw indi say surga bàyyi peel yi dañuy ñëw ñooy gas fondement yi ñii ñooy jotali birig yi ñii ñooy togg sëñ bi nag ne mbooloo mu toll nii boo leen dee liggéeyloo ci loo xam ne ni wala laaj te bu jaddee loola yàqu da nga leen tënk ci genn kàddu daal ni mu duggee na nga dajale maître yi bañ dajaloo ngeen leen mu Mbaye Guèye mii moo fay sama baat ndax maa ko yar te doy na ma ku tabax bu ko daanee leen bu mu la naqari ndax bu dëngee da koy daanee ku mu ñu mënoo bayil da ngaa war a ba ku nar a jooy ak moom bu yëg ci watee néew ma nag dañuy jàng mënuñu ko waaye fii ni boo leen tënkut ci genn kàddu ñama nag ñam maanu ñëpp ca lañ koy jànge bu déwénee lépp yàqu daal di mu duggee yow itam boo àggee bul liggéeyee lu weesu loolu àndal ak mbaar bi aadama joyor ko fu mu taxaw ba xam ne lii jub na fi moom wala dëng na daa ko daane na fi tabax ba tey mu jàll ci beneen tabax waaye booba daara ji ñendu bu ngoonee lépp àgg xam nga fi ne lu jafee dégg laa lay wax mooy kat kii trimo bi ñeenti néeg yi 20 mètres lay doon maanaam longoor bi def nii doon ñeenti néeg yu taqaloo ne tabax néeg bu ci ne di 5 mètres boo ko tëralee nii 20 mètres lay doon te benn mu ci feer waaw ndax xel kom daj te ba fii ma toog ren la ñaar fukki atam ak juróom tabax daanoo wu ci am na jëfum waaw loolu mooy xel kom loolu moo tax mu gët ci léegi nag ñu continuer tabax yu ci bari daal sëñ bi ko tabax finition yëpp nag si mu demin tafaa la moom finition mooy raax dër defari wala miir ba mu des 8 moom ak 5 sëñ Cheikh Mariamu Ndiaye moo ko finition Touba bi nag moom terrain kese fa neen sëñ Thierno Diop moom sëñ Modou Massamba Diop moom sëñ Massamba Diop mu mag moom moo fa def dafa ni lépp ba dafa félicité yi dafa bang ya dafa lal Daaru Muxti mooy numéro 4 kee sëñ Abdou Samad Diop moom sëñ Massamba Diop moom moo ko def noonu Daaru Tansil 2 moom itam sëñ bi ko tabax waaye sëñ Thierno Diouf moo ko finition moo ko melal na mel waaw loolu moom xam na ma Daaru Muxti moom Daaru Tansil lënt na moom maa ngi nattal ba xam sëñ Thierno tabax lépp wala da ko finition boobu moom defuma lënt waaye jëles yëpp nag sëñ bi ko tabax ci nii ma wax waaye suñ kee mooy istara courant bi defar lu ci dul ñetti daara yooyu ma wax waaw ndax xam nga dafa gudd tey itam lii damaa rus lamp mi rek waaye tey itam waaw xam naa nag bëggoon nañ ginnaaw sant gi nag nga leeral ñu tuuti itam ci doxinu daara ji maanaam sëñ bi ñoom itam ak ni ñu daan doxee ñi nekk ci biir daara ji tout temps doxin moom loolu amut doxin moom mooy tërbiye rek tërbiye moom dafa jafe ndax nit ñi xamuñu ko baabu tërbiye nii ñu bari boo ko waxee dañuy def ni mooy laxasaayu dagg bant
wala dem bàcc wala dem jëri loolu du tërbiye tërbiye mooy ki nga yaakaar addina ak alaxira doxale ko sa digg ak yàlla la mu la ni necc rek loolu ay sa tërbiye bu fekkee du la fay weer waaw maanaam li nga xam ni ki nga yaakaar doxale ko sa digg ak yàlla moo la woon ni la lii la la digal ba noppi nga mën caa nekk te yàlla dong ba la ci te doo xam ne te nga ciy jóg te doo discuter loolu ay tërbiye loolu mooy waral bëkk néeg di am ba noppi tey tërbiyewu nit di dawalal suñu ba noppi comme ay góor yu jooy ñoom ba noppi di tërbiyewu nit di jàngale di tërbiyewu nit di bay di tërbiyewu bu dul loolu nag matière maanaam sart la maanaam daa am loolu lënkale ak sëñ bi nga di ko def ci nii di xam kañ lay jeex ak yooyu jëmmi nag wetu sëñ bi moom ñi bokkal baay ñoo bokk loolu mooy da ngay jàngal gone gi alxuraan jàngal ko xam-xam ba mu dañu réer nga jàngal ko liggéey ba tàyyeel jóg ci moom tàggat ko ci jikko yu rafet ba noppi nag lépp sart bu mag bi mooy toog ci fa nga koy defee waaw fa nga koy defee fan la dikk nga di ko fa defee moom wéru maanaam sëñ bi boo doon dee tam waroo faa jóg faji sa bopp waaw màggal Tuubaa waroo caa dem waroo dem ci nit ko faatu waroo wari ji waroo tukki loolu moom mooy buum gi nga xam ne mooy dajale matt mi takk ko waaye bépp donga bu mën a doon bu mënta bàyyi loolu ma wax maanaam matt mi moom du dajaloon ñu takk ndax buum gi koy takk moom faaw toog la waaw wenu suñu sa wi nag ñëpp bokkal loolu maanaam jàng alxuraan xereñe ko boole koog di dem tool boole koog ñu yar la yar bu rafet di jàng xasida te fuñ la jëmee mu neex la te doo xam ci sa bopp dara doo ko appal heure doo ni sama mbaay maay taawam doo ni damaa bëgg a ñibbi doo ni liggéey gët ne doo ni sama war a am nañ soxla loolu nag ku la ca man rek ci loolu ma wax moo la ëpp sensu am li ñuy léegi nag ñaari sart mooy moo collecteur yaar yooyu benn bi mooy toog ci daara ji benn bi mooy ki la jiite ci loolu nga nanga ko toog loolu moo te loolu nag feneen fu ak tër bi am itam loolu moom sart la ca mën naa am nag kenn ki ber daara njàngaanam ab sëriñ bu ber daara njàngaanam nga xam ne jii daara moom jàng dong lañu fay def bee sëriñ ber dongay laxasaayam waaye ku mu ci doon ca ñooñu itam lay taw fee xam mooy la ñu koy def loo moom la ca yem waaye sëñ bi lu waral mu di ma def loolu lii def lu ak kee daanaka koo gis mu di ko def te du gone goo xam ne dañu ko war a teete ba ca kanam xaw koo yee mën naa dem ñibbi waaw laay si xool bi la xaw moom da yem loolu mooy cosaanul mooy doo jiitu sëñ bi doo ko fa kastal li muy def da nga ko ci ba loolu nag boo ko doon misaal ci doxinu addina mi ngi mel ni soldaar bu toll ci maaj ak ñu war koo garaate ak lieutenant bu leen nee dugal sa loxo ci taal bi suñu lànk waaye nag boo lakkee sañ nga ko ne lu tax ma lakk waaw waaye fi mu ne commandant pire bu ne fital leen kee kenn du laaj lu mu def dañ koy fital gratuit bi ndax xam nañu moom lu mu def noonu la bu ñu defee nag mën nañoo topp di si waaye bu ñu ko toppee ba jël si dañu fekk muy ko ñu war a rey waaw ndigalul Seexul Murid bi nag ak kii noonu la mel boo demee ba ca ket lay da nga xam ne li mu leen digal ni la mën na la ëpp nag ci saa si waaw yooyu mooy tawfeex yi waaye négut ci mën a dem dagg bant yi ak mën a togg ak yeewu njël yooyu yëpp yu baax la waaye mi ngi nag ci ligne bi ngay daw moom na bokk ak wago bi ñu la yeb rek wañ ñëpp keneen moom sa yoon bu mu jëlee waaw teggin yi nag moom li tax mënu cee ñàkk mooy aar nit ki ba liñ koy jox mu am fu mu ko def te it moo koy aaraat ba wuñ ko ci defee du senn ndax gaa yi mag yi seen rab yooyu muy bënn ndab ya te xam ko yëmbul seen aar yi bokkul seen cër yi feeñul lu ne la ñuy mel lu ne la ñuy sol léegi nag loola teggin yi ngay am moo lay may boo dajee koo xam ne day wut comme bënn ndabam it nga romb ko fa ndànk te nit si liggéey ba du la yàqal ndax ki la ëpp doole te bëgg laa yàqal du indi melo woo koy ragale day indi melo woo koy yebe ak woo ko bañee bu ko defee nag ci lay jaare ba yenn la loo xam ne yow doo xamante foo koy yenne ko teggin yi bu sëñ bi bëggee def ci ndab li ngay wut te teggin yi néew fi day mel ne ndab lu taq boromam xel du fa aw ñamam di ci def dala daal ndongaleel dama raxase ndab li te boo déeree bopp mu ne yow soxla woo ñam boo ko raxasee ba mu set itam mooy garanti bi tax kenn du ko mën a bënn kenn du mën a jaare ca kaw def ci lu ci bokk loolu boo xoolee ci wax sëñ bi mooy lim ni wakkulu man bi xëy ramati baax fay noo yéen ma foofu sax baax léegi rek teggin yi moom loolu la ciy jëriñ maanaam liggéey gi def fi ne mooy toj xolu nit ki ba fuy jógee du jàpp ne kenn ko war a yor yar yéenu doomu Sëñ Tuubaa nag ak yar yéenu Sëñ Tuubaa ñi Sëñ Tuubaa yar loolu moo ko wutale ak yar yéenu tubaab moom li mu lay jàngaloo ci ngay tëdd maa nga torox doo jàngale leen lii nag moom dañ lay jàngal ni doomu adama moom wërta wéeru ci dara wërta weesal mel ni métier da nga gis fi la ko jógee ci dara gi dem yor ay sarbet di jaay ba ci yàgg mu weesu ñëwoon
gis koo xam ne day dem ba ci yàgg muy nawetaan yi dikk weesu ñu noonu fi ne tool yi nag gis naa ci wata yoo xam ne ñu ma yàlla ko ñoo ko jënd te ba ñu fiy jógee joxuñu leen ñaar téeméer waaw fi ne ñun ñëpp boo demee Tuubaa da ngay fekk ñii yor na ñetti daara ñii yor na ñeenti daara ñii yor na juróomi daara te sëñ bi joxu leen woon benn junni bi ñuy dem tamit dimuñu ci seen i nijaay maa seen i bàyyi waaye dañoo xam ne ba ñu leen di yar première kii bi mooy fexe ba noppali ñi ci sa bopp maanaam yow kenn du la yor ndax bu ñu la dee yor rek aw gangal ngay doon gangal mooy koo xam ne bii kaay añ ak kaay reer ngay féetewoo ak indi li muy fóotlu te kooku bu ñëpp mel ne moom addina bi yàqu te addina bi yàlla bi ñu koy indi wasalaamaaleykum fi aji bi mu koy wax mooy na ngeen ko dundal ba ngeen fi jóg te ku ne la fi tax a nekk da nga ñëw fekk aw nit def ko fi yow da nga fay def dara ba ngay def loolu mooy addisu yonte bi mu ni boo demoon ba xam ne ni suba ngay dee wala suba la àllaaxira ñëw te nga mën fay jëmbat ak tàndarma it na nga ko def waaw njàng moom mu ngay jàng tam moo lay may nag nga xam nag nooy jaamoo yàlla ak fooy teg ab sëriñ bu ko defee nag lépp li daal di waat ci diine lii ma wax lépp nag lu ci wuuteeg lu yonente bi daa def amul ñi nga xam nag ne ñoo contre tasawuf wala ñu contre muridisme ñooy dëkk bëgg koo wane ci beneen seetu murid bii ma wax indee ko ci geneen matière sëriñ si gis na ko dañuy liggéey loolu ñooy doyewuñu leen dara ah kay ndax noonu liñ fi ñu nu jaarale woon moo nu may man 2000 daal ma fi suñu sa loolu jëlee fanweeri at nekk naa ko ci dara fanweeri at daal di sin la nee naa fa nekk naa daal di sin sooy ba niñ ma indee fii te keroog ba may jógee fii sama bagage yëpp ci woto bu mel nii la ko suñu sa loolu yëpp te fii mu ne boo demoon Tuubaa doo fa dégg ku sant Mbàkke ku ma fa ëpp ay daara te ba fii ma ta jógee gu ma fa te fii ne boo demee fi mu ne boo demee diggante société yi wata yi transport bi loo ki topp mu ci loxol mu ne maanaam 80% yu am njëriñ ci Sénégal rek ci loxol mu ne maanaam pomme yi ñuy woote sax bu ci gone murid yi génnoon pomme yàqu kon léegi lu am njëriñ lu ne ci murid la ne loolu nag yar bi ñu suñu tubaab yar ci cosaan moo nu ko may léegi nag yaru tubaab moom lii mu lay jàngal dalay woon garaat bi nga dikk ñi ko raxas sa baay ba nga ñëw nga ne yaa ci war a toog sa baay yéen la nga ne xanaa wax ko sa fari baay man paa bi nangam léegi daal di ngay rii daal di ngay fàtte ne ci suuf lañu la bindal ci suuf si nga jëm ci ay saxalay lekk waaw daal di ngay wàcce nit ñëpp jàpp ne daal yow mooy indi nag gërëw yi ngay gis indi kaas yi indi wax sa xalaat yu gravité yi ndax dañu leen a jàngal nu ñuy tedd ba noppi te joxuñu leen teraanga ji te ñoom ñi leen ko jàngal ñi ngi tedd ñu daal ni kii fi mu jaar ba tedd xam naa ko naa ni def baa ma yàq ko léegi nag yor suñu taw amu ci lu waaye am da nga ko yéene léegi am lu mu tuut nga mën koo bokk ak nit ñi xamuloo ni lii am ci màggal gi amul furut ci màggal maanaam fu junniy nit daje junniy nit yi fi daje warul wuñu leen ci seen bopp dara waxuma lu ko ëpp de maanaam junniy nit daje fi barab te junniy nit yëpp ku ne ba ngay ñëw xam nga ni ci jàmbur yi ngay añ ci ngay reer ci ngay fanaan te luñu la jox yéene nañ la ko te booy dem ñu may la paas te booy dem ñu naan mbaa yow dangaa gaaw a dem loolu amul ci benn nation bu dul murit amul Makka amul ci yeneen diine yi amul ci fenn fu mbooloo di daje loolu nag yar bi suñu daa defoon ci noonu ci ñu bokk lañu am te yéene te xam ne noo bokk di benn jëmmu moo indi loolu waaw bu boobaa nag mooy waral nga gis gone ak murit ubbi fi barab pour jël fanweeri emploi ñii di perte ñii di yàq ñii di jéem muy jéggale di jëlale di maslaa waaye fi ne lu dul murit boo ko yàqalee da nga koy fay fi ne mën na laa fay nag salaire waaye boo ko yàqalee da nga koy fay waaw xam nga nga xam nag ni doomu aadama mutut faaw muy def ay gravité ci yar bi dañ la koy mooñaale waaw loolu nag mooy nag kii xel koom mooy résultat bi mooy li jar def te noonu nga ko waxee ci daara xel koom moo am kër Sëñ Abdou Khadre moo am kër Sëñ Fallu Mbakke moo am kër Sëñ Laat moo am kër Sëñ Basiru bépp murit boo gis mu jógee fi nit ñi yor ko wala mu jógee fi doon aw gangal wala mu jógee fi ñu naa keekat bu ñëpp mel ne moom murit yàqu ba mu nekkee ci daara yi nekkee wu fa lu bokk ak la war a ne waaw parce que yëf yi nekkul ci alal jikko la bu ñuy def ci ki koo xam ne yow boo yor woon dara yor saytu maam itam nit ñi dañ la wekk ci xam ne yow ko gore nga yàlla joxe waaye joxu la waaye saccoo yàqoo nasoo bi yàquwul jaar ci saw làmmiñ nasoo bi yàquwul jaar ci say cër da nga gis fi mu ne nit ku yor saytu mbaam formel yo di ko laaj loolu nag defaru gaa gëmloo gën la gëmloo nii boo lekkee loo moom boo duggee sa bàmmil bii ba da ngaa dem àjjana da nga ko lijjanti dafa sëxin sa xol ba nga xam ko fi mu ne semence gi fi mu ne amuñu ay comptabilité fi mu ne xaalis bi ngeen indi pour lii amul ku koy seet amul ku koy laaj te kenn ku ne xam nga ni loo ci yàq te tay ko bu ko ñu xamul yàlla xam na ko te dana la ko laaj ragal yàlla googu nag suñu tubaab def ci nit ñi moom lañ ñi laa yar mënut a def ci nit dañ lay jàngal ba noppi te dañ lay yar ba ragal yàlla gën a ci yow mooy waral na nga gis ku jàng ba mën a firi lu ne ba noppi doon saay-saay kasa bu fi ne boo fa demee da nga fekk ku daa waaraate ci rajo yi ñu siise ko ndakaar googu boo fa toogee da nga gis fóori joo xam ne loo ko laaj mën na ko firi ba ne ëmbal doomi jàmm kon yëf yi nekkul ci aw làkk nekkul ci nuru am naara nekkul ci bari édition mokkal bu nekkul ci firi alxuraan mi ngi ci ni ñu la yaree ba nga ragal yàlla xam fi yàlla ne xam fi nit ñi ne
bañ a tooñ yàlla bañ a tooñ nit ñi loo am mu doy la koo tooñ balu ko ku la tooñ nga baal ko loo am bokkum nit ñi loolu la fi Sëriñ Tuubaa indi ci la doom yi ne ñoom yar ci lañ ne léegi nag koo gis niwut ci loolu daa ruur nag di catti maanaam murit bi xoolal ni mel te wuru naa mel wala murit bi dañ ko jàpp da doon jaay drogue te wuru koo jaay murit yëpp mënuñu noonu mel moom moo mel noonu te loolu cas boo dem ma ngi ca société boo dem ma ngi ca politiciens yi sax loolu nga ci bon déggoo fi ministère yu ñuy siyee déggoo fi député yu ñuy sànni xeer déggoo fi président yu ñu naan ni ñu ko yore woon baaxut jàng nañ nag ndax jàng tax ñu jox leen réew mi waaye nag lañu bëggan ci ak ragal yàlla moo ca des moo waral ñuy wàcc nit ñu ko wax di ko topp mooy waral nit jóge ci état bi ñuy jóge fi ñu di ko topp mooy waral nit yor la ngeen ànd ci politique bi ba noppi nga jóge fi di yàqub diram wala mu yàq sab der wala kenn ku ne jóge ci bii parti daal di koy volonté ca la nekkan loolu nag yarub tubaab bee moo tax na suñu tubaab tere royu tubaab ak nuru ko ak ànd ak moom ndax ay war dong la ñuy jàngal nit ñi ak fexe ba lekk waaw donc kon ñooy sunu safar léegi tuuti rek xanaa ma laaj ko tuuti rek maanaam Sëñ Abo waaw ma laaj ko tuuti rek nan nga gisee liggéey bii nga xam ne maanaam Serigne Saliou daan na ko sant ay nit ñu ñëw di ñuy fekk booba ñu ngi ci daara ji booba nga yor ñu ci daara ji lu mel ni waa kër Sëñ Mbàkke Soxna Lo ñëw nañ fi liggéey si liggéey bu mel nii waa kër Sëñ Fallu ñu ñëw nañ fi liggéey si liggéey bu mel nii booba ñu ngi ci daara ji léegi yow nan nga gisee nag léegi ñun ginnaaw bi ñu jugee ci daara ji Sëñ Cheikh Mbàkke mu Serigne Saliou feddliwaat liggéey boobu jox ñu ko ñun ñu koy taxawee yéen man lu ma ci wax rek loolaa ci am waaw man moom koo dégg may wax mu di ko weddi sori yàlla tax waaye man amut intérêt bu may daw ci nit bu ma jaral fenn te du ma wax lu ma xamul ndax ki ma yor yëriwu ma loolu andi waaye dafa am lu ma bëgg mu leer Sëñ Saliou bi mu doolagul xalifa day wut sant ñi lu mu mën a ñàkk itam moom miy liggéey di jox siyem daat mi xalifa Sëñ Tuubaa wala Sëñ Fallu kooku ay santaane xabaan gee 1957 Sëñ Fallu Mbàkke santaane na fa suñ Ibra Lo mooy bàyyi suñ Cheikh Lo suñ Modou Lo mi nekk ci suñ bàyyam deqal na fa Sëñ Fallu wu gerte goo xam ne ëpp na ñetti junni bari ko waaye Sëñ Fallu ko woo ba mu ñëw mu sant ko man mii lagan ba ma la yoragul 85 si Moustapha Bassirou seen waa yebal ne si na ko foofu muy kii góob suñuy tool Sëñ Saliou nag santaane yow mu daa santaane ñaari kii sew am na ci ëpp na ko sax waaye ñaar yi lay wax benn bi moo war a jëriñ ñëpp te kenn nu mënta jëriñ nit liggéey loo loolu moom Sëñ Tuubaa da ko interdit ci yoon ñaq yooyu yow mu daa sant nit ñi lam ja jublu mooy ñu mën a jëriñoo te man xam nga wax nañu ba tey ni jëriñ mi ne yëf ma fi indi moo tax mënu maa ànd ak kulut jëriñu moo tax ñoom la sëñ bi yëw itam booba li ñuy bari yërmande ji sëñ bi am ci ñoom ak bañ ñu ñëw fi yàgg fi ak itam donga bu yëwi ko ci daara bu jaxasoo ku nekkutoon ci daara la mën a indi ci ay taas da cee feeñal moo tax mu daa ko sant ñoo xam ne bii dañ fiy jaar jàll fi ne ku mas a sant itam ñaari fan nga fi am mbaa ñett loolu la suñu seex nag fi mu ne baytinu maanaam sañ-sañu liggéeyloo murid yëpp yàlla yéen ko ndax yëlifut ñëpp loolu kon bokk na ci li tax mu di ko sant doom yi donga yi te donga yi moom moo leen yëlif ndax moo fi nekkal seen bàyyi ki jébbalu ci moom bàyyi ak ki jébbalu ci keneen képp ku yaakaar bàyyam sañ na laa liggéeyloo